asalaamaaleykum mbokk yi ñu am mbégte di sant buur yàlla borom asamaan suuf di kaat fii ci seen jataay Sénégal ca kanam Sénégal ca kanam wala suñ réew mi nu ñu koy xalaatalee xool yi ko gàllankoor ci fànn yépp jéem leen a indi li saafara ngir réew mi taxaw réew mi suqaliku réew mi yegg fi ñu bëgg mu yegg suñ réew mi Sénégal ginnaaw bi nga xamee ni tubaab yi noot nañu téeméeri at ak ñeent fukk ak ñeent tubaab yi dañu noot diggante 1816 ba 1960 ginnaaw gi ñu ne ñu léegi yéen yaa moom seen bopp boobu ba léegi ñun lijjanteeguñu ba kontaan yu bëri yu mel ni dëkkuwaay yu mel ni lekk ak naan yu mel ni dem ak ñëw yu mel ni jàng yu mel ni jàngale yu mel ni wàllum xale yi wàllum ndaw ñi wàllum mag ñi wàllum jigéen ñi wàllum mbay napp sàmm faj yooyu yëpp tey lijjanteeguñu leen ba bëgg tey Sénégal bu ñuy lim ci àdduna bi dañ koy boole ci réew yi gën a néew doole réew yi gën a ñàkk réew yi gën a nekk ci gannaaw te ñun buur yàlla borom asamaan suuf daf ñoo beral loxo ba ñun suñ réew mi lu ne suñu borom def na ko fi am nañ géej am nañ jant am nañ ndox mu sell am nañ suuf su nangu am nañu ndaw am nañu ay nit yu am xel ndax xel rek koom la saa yu ñu jëlee xelam màcc ko daas ko nàmm ko xelli ko nàccal ko xel moomu mënees na koo jural njëriñ lu rëy bés bu ne dañuy am gan yoo xam dañ fiy dikk ngir loolu ñu ñëw si yàbbi tey ñu ngi si ànd ak Abdourahmane Samb Abdourahmane Samb moom gëstukat la bindkat la ak it Mohamed Ndaw Mohamed Mari Ndaw moom moom moo jiitee kuréel googu nga xam ne dañu bëgg beneen doxalin boo xam ne am fële ca Touba Mohamed ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. waaw maa ngi lay nuyu Tunkara. sëñ Abdourahmane Samb yow tam ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. maa ngi lay nuyu Tunkara di la féliciter ci sa émission bu am njariñ di nuyu say téléspectateurs. yow yaa bind téere yi yëpp juróom-ñaari téere la bi mooy clameur orientale. waaw bi tudd procès de l'entendement bi tudd note de sonate en pleine savane bi tudd ferveur et fraîcheur autour de la transcendance bi tudd vent de pierre en pays savane bi tudd natal bi tudd le bréviaire du musulman te bi mooy manuel bi si njëkk maanaam yow bind rek ngay def de non damay jàngale sax damay je suis. looy jàngale. damay jàngale français. fan. collège Maroc laa nekkoon 2 années yële mais 2 années yu mujj ni maa ngi benn dëkk bu tudd Nouadhibou. c'est au nord de la Mauritanie. waaw loo fay jàngale. français lay jàngale au collège. yow lan nga jàng bay jàngale français. ben man en fait. sa diplôme bi mujj lan la. brevet de technicien supérieur en informatique de gestion. fan nga ko jàngee. France. léegi yow yii nii ngay bind nii yow sa jubluwaay lan la booy bind. waaw bon bind moom xëy na lu lay dàpp la rek mais ci ay yëg-yëg la nga am loo yëg yaakaar ni am na loo mën a partager ak nit ñi. waaw foofu da Saara Kane day wax bu am solo bu ma jàpp mu ne. bind téere du lenn lu dul am loo wax ak am kàddu yoo ko waxee. waaw wax na dëgg parce que boo seetee toujours nga interroger nga boo laajee sa bopp kañ nga njëkk a bind rek daf lay répondre lu tax ngay bind. man kañ laa njëkk a bind dama bi ma paree suma jàng Europe. ñoom dañu ma envoyé woon yónni fii ci rencontre francophonie yi pour ma nekkoon comme un agent écomoteur de développement ma mën a jokkale ay opérateur économique yu nekkoon ci Nord-Pas-de-Calais ak yu nekk fii bi ma ñëwee ma commencé di def liggéey boobu jaarale ko ci Sonaga di nas pour jéem a encadrer maîtrisards yi ñu doon jox xaalis ca mu doon suux ma jëm leen pour fexe ba boole leen ak industriel yooyu
bon jëm a wax ñooñu aussi ñu may leen service après vente pour que ñu bañ a nekk rek ay commerciaux ma nekkoon ci liggéey boobu mais ma tombé ci élection yoo xam ne nii dafa jaarul woon yoon muy 88. bon yàlla def suma benn xarit bu ma dëkkaloon fii bon colonel Khalifa Diop d'ailleurs maa ngi koy remercier sax bi ma ñëwee daf ma waxaat encore ni ma bëggoon naa nga waxtaan ak Tunkara. parce que après moom moo wàcc benn bis. moo colonel ñu ngi koy ziar. voilà ñoo wàcc benn bis jógee liggéey dafa wàcc indil ma ñaari journaliste ñu nekk Walfadjri excusez-moi bon ma ñu waxtaan ma bind ñaari article benn bi mu ngi tuddoon essai sur la démocratie bi ki des tuddoon la dynamique des contraires ndax élection yi dafa jaar woon ak yoon ak ay teq-teq yu bari daal yu ma gisoon ci réew ma bind ko bon mu jur nag ay jàmmarloo depuis lors nag la commencé di voilà. yow li ngay bind da ngay bind ay poème da ngay wolofal sax. waaw te tamit def ay essai parce que lu mel ni procès de l'entendement bi essai la léegi lii man dama jàpp ne lu am solo te lu tumuranke la sunu réew mi ñun xam nga sunu réew mi ñemewuñu bind boo xoolee tey dina néew nga gis benn sénégalais boo xam ni bind na juróom-ñaari téere dina néew ñu mel ni tey même boo demee université dina néew nga gis benn universitaire koo xam ne dafay jàngale te loolu waroon bokk ci liggéeyam ku bind juróom-ñaari téere ñi nga xam ni ñoom ñoo jàng tubaab seen bind dafa néew ñi jàng arab nag moom duñu sax bind far tey oustaz yeeg imam yeeg yooyu maanaam man gisuma ku ci bind Mohamed Ahmed Lo mu bind na benn téere buy wax ci wàllum teggi ni dugg jàkka génn jàkka ak yooyu mais oustaz yeeg yooyu gisuma ci kenn bind ñun maanaam bind moom lu tumuranke la ci réew mi te boo xoolee suñu borom wan nañu kéemaan ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim moom doomu aadama yi dox ci kaw suuf yëpp man de gisuma ku bind moom li mu bind moom volume yi mu bind man gisuma benn doomu aadama ci kaw suuf bu ko bind mais tey sama waa kër yi ñoom duñ bind ñi ne ci tubaab yi duñ bind ustaas yi duñu bind ñun suñu réew mi loolu doy na waar. waaw en fait bon loolu moom defe naa ne rek ci ay yëg-yëg la bon ay yëg-yëg la. mais surtout engagement la bind tam. engagement la production la tamit. parce que man loolu laa intellectuel. du rek koo xam ne dafa dem jàng am ay lijaasa. mais intellectuel mooy koo xam ne dafay jëfandikoo xelam. di ko nàccal di si génne loo xam ne. dina jëriñ ñëpp. bon foofu nag professeur Ibrahima Sow bu laboratoire de l'imaginaire moom dëgg moom daa bindi téere mais néew na mu mel ni yow tey ñu koy limal naan benn ñaar ñett ñeent juróom benn ba juróom-ñaari téere néew na loolu ci réew waaw merci bon en fait man dama def ne rek damay def suma liggéey parce que je sens quelque part que am na liggéey bu ma war a def dama koy def tout simplement c'est ce que je vis en réalité am na li ki des incha allah. voilà loolu dafa am solo parce que dafa am xam nga bind dafa bokk ci yi nga xam ne. bind nag yi du ñu bind kaña yi du ñu bind ñamalaay du ñu bind doomu aadama moom mooy bind dafa am yoo xam ne suñu borom doomu aadama daf ko jagleel. lu mel ni wax ñuy dégg lu mel ni ngay xalaat di amal ay mbir lu mel ni ngay liir lu mel ni ngay bind loolu doomu aadama la ko suñu borom jox kon ñun suñu borom yi ñu jox nga xam ni ñeneen ñi bokkuñu ko ak ñoom yooyu ñun si lañ waroon gën a góorgóorlu parce que xam nga ñun lekk ak naan ñun dañ koy def ñamalaay dañ koy def pitax yi dañ koy def xam nga sol yére dañ koy def jaan yi tamit dañuy sol yére di summi xam nga nelaw dañ koy def yeneen bàyyi may dañ koy def mais bind moom ñun dañ ko koy def mais foofu ñun dañ faa sàggan loolu day wane ne que nag suñu borom yi ñu jagleel ñun yooyu dafa mel ni dañ see sàggan. xam nga pour surtout jàppale la ci li nga bëgg mooy li tax tey réew Europe yi toll fii ñu toll dafa am ay étapes de rupture bi ci mujj mooy bi ñu doon wax renaissance ay borom ay xeltukat. ñoom ñoo xalaat fan la réew yooyu tolloon daal di gis ni que mën nañ ko puus
ñu jàmbaarloo ak jamono yooyu mu jural leen ci ñu bari yu baree bari waaye la xam ne jaayante nañ ko ak ñoom ci période yooyu malgré que lañ ci dund muy ay tiis loolu moo éclairé ba réew yooyu avancé mu jur renaissance mu jur révolution industrielle mu jël balaa révolution siècle des lumières ak révolution industrielle réforme yooyu yëpp ay xalaatkat yooyu ñoom ñoo sànjaafu woon yoon yooyu indi nag fexe ba nga xam ne ni li tàkk léegi mooy lan mooy xel muy raison mu indi liberté mu indi aussi responsabiliser nit ñi mu indi développement. yow lan nga jàpp ne que ñun suñu réew mi tey moo ko mun defar. waaw man dama lay déglu sa émission mais li ma déglu yépp dama gis ni xalaat bii ñëw bu ma synthétiser chaque émission rek li ma fay dégg comme xalaat mooy jikko yi dañu yàqu loolu laay dégg bon léegi bu ñu nee jikko yi dañu yàqu ça veut dire nit yàqu na ndax nit jikko maintenant avant ñuy wax lan mooy defar suñu réew mi dañuy xool lan moo yàq jikko yooyu lan moo leen yàq ndax bu ñu xamee lan moo leen yàq rek problème bi genn wàll problème bi résoudre nañ ko bu ñu xamee lan moo yàq jikko yooyu ba nit di perte ak niteem ba di ko reconnaître bon dinañu avancer. lan moo yàq jikko yi. li yàq jikko yooyu nag man dama gis ni fii yi koy feeñal mooy par exemple doxalin yi politique bi yàqu na éducation yàqu na diine waroon na ak yoonam mais nag lii nga xam ni nii moo ëpp doole ci ñett yooyu yépp ëmb yooyu yépp mooy diine. diine bi dafa yàqu. waaw ci doxalin bi dafa yàqu diine moom fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi mais dafa wàcc yoonam. Sénégal lu tax waaw lu tax parce que diine l'islam ñetti ponk la benn ponk bi mooy tawxiidullah nga xam sa boroom xam nan nga koy jaamoo nan nga koy wéetale parce que moom rekk la daf ñu leeral tuuti ci ki mu yónni ci ñun muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam bi mu demee bëgguñu wax kan mooy Muhammad daf ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina rasulullahi wa xaatama nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim kii di Muhammad man maa ko yónni muy sama ndaw ma yónni ko ci yéen pour mu jàngal leen du bàyyi ci kenn ci yéen waaw mais ñun xam nañ ni biologiquement moom am na ay ñu mu juróon mais bu demee suñu borom ba wax ñu loolu dafa bëgg a évacuer lenn mooy tout ce qui est culte de personnalité. C'est-à-dire moom lu mu bëgg mooy ñu koy jaamu ci exclusivité am. parce que mooy tawhid foofu ngay mën a amee ngay fréquenter Dieu dans une fréquentation féconde. wéetal yàlla bañ ko bokkaale ak leen. ñaareel bi mooy mu ni. Muhammad alayhi salaatu wa salaam waxal xul inni umirtu an ahbudallaha muxlisan lahu diin wa umirtu li an akuna awalal muslimin xul inni axaafu in azaytu rabbi azaba yawmin azim xul lillahi ahbudu muxlisan lahu diin mu ni man dañ ma yónni rek pour ma nekk ndaw bi wane nan la ñuy jébbaloo ci suñu boroom nan nga koy joxe sa lépp mu teg la ci yoon wa gën mu ne ko doyul waxal ndax ñi ngay waxal seen dégg-dégg dafa des xul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiru waylun lil mushrikin mu ni man nit laa ni yéen dañu ma yónni rek pour ma wan leen yoon wi nga xam ne nii mooy yoon wi suñu borom tracé muy siraatal mustaqim kooku mooy ponk bu njëkk bi mooy nan ngay def ba nga xam ne nii yow di nga mën a fab sa lépp nga jox ko sa borom mu wommat la ñaareel bi nag mooy comme li may wax de la monade divine à la dyade cosmique mooy ñaar yoon yooyu ñaareel bi mooy nga xam suñu borom lim la tere lépp mi ngi ci alxuraan wax na ko ci nga jéem ko bàyyi nga xam lim la digal lépp nga def ko. loolu daal mooy topp santaane bàyyi tere yi. jeex na boo defee noonu. yow yaa ngi ci couloir bi. ñetteel bi. léegi nag loolu moom moo war a générer nit kooku nga xam ni yàquwul
inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. léegi nag à partir de cette posture julli bi ngay julli woor parce que dina am jeexit ci ruuxu nit ki ba loolu man ko suuxat nit jebbi nite nekk nit ku jub ku yiw tegu ci siraatal mustaqim du fen du sàcc du wor parce que xam na ni boo ko bàyyi fii yow ci bureau bi moom kot nga bàyyi fii alal président nekk fi gendarme nekk fi suñu borom mi ngi toog te bu ko laalee xam na relation bi muy suuxat diggante ak moom buy génn moom rocc na loxoom bàyyi koog boppam. mais loolu mooy daal kon nit ñi dañoo war a nekk ci